Messieurs, faisant suite à votre demande d'emploi, nous sommes au regret de vous faire connaître que nous ne disposons pas des postes répondant à votre profil. Veuillez agréer, messieurs, l'expression de nos sentiments distingués. Le chef du personnel. Non, vraiment, ça m'a yakarta cette nuit. Deug ni kuma ko xon duma ko gam ni ken xamul lan la quoi place bi nga xamni dama ci defom sama lepp yaakar ci lol pour man damay xey rek ñew mu doon mom may xolal negatif maso jam day gën dogal yalla. Yow nga xamné place bi tay boko jotone tay du gën ci yow duna neex duma neex man mi deug na ku ne xamné ya fusulo ya nga jog ku deg bu tekk di wut lo meuna dundale sa ñabot lolou yalla gis nako man sant yalla ta xamné amna nu wërgu yaram xalé ya nga jàng école ñewu na seen benn moro man tamit ma nga tok di muñ tan mo ci dess tok xaar yalla te xamne yalla dina ñew jere jeuf mati sa wax rafetitina jabar ju bax li rek lay jariñ te xamane jafé nga ci jabar yi ndax ñetti at yi nga xam dama tok ci kër gi ligéyuma diko chuma man nga ma ci won sa jikko bu ko defé dof xaj na ci yaqou xajna ci ay fo tolu yang may defal duma def lu di la remercier wax nga wax bu rafet lol moy sama wargar moy ma encourager la defal la jigen la beug na sul beug na dem xew beug na takay def comme sama moromi way jabot day tolu fo xamni day baye bëgg bëggam ngir top bëgg bëgg njabotam te fimni fima tollu ni moy dimbali sama njabot baye sama bëgg bëgg li ma lay waxati rek moy nan tok xaar yalla te xamna yalla dina dik mansur Salamalekum. Wa mati? Ay mati loy teud. Setan. Ah. Yo dafa tanga tangay. Ah, ma ngi bëgg dé. La ilaha. Mam so bay. Dafa tang. Ko ko jogi ni. Kër awa. Awa. Gan gi? Gan ga. Awa ñëw na dé. Awa me. Waaw.
fala joge ani ma nga fa ay waye mati ndjay aw li mu indi ci matériel ken xamul mu toll mbubu yek dal yek takay mané det na way munema chambre à coucher bek salon bi mi ngi ñew daf ko feret mati yek nga ne gor ñu bax ñepp nga bitim rew di daan sen dool toba ñun dañu jël ndar la la yow gis nga vacances daw awa da fa ñew top ma mati bayit fi nañ dem France bi ngi ni boné ma lay dalal def waxa wax fo son mané ko c'est trop tard ndax légui damay mak xalé yi mu leen def fuma jëm fim ne mag nga ni mag la ñen de la li yëgal xaaliss bu bari teranga ju neex du xalé do ngi ko bëgg lool mu dëgg la mag ak ndaw ñepp ci yëm képp dama xam sax fo tollu nak wa té yow awa ngi ni dafa la bëgg ba bëgg dé wa ñëwal ma lay jox billet bo ñëwé ma top tool mati nga teur rek né do dem tok dakaru gi fi nga xam dara baax lo fi def chance bi nga am dé man ak sa benen morom ñun ñëpp buñ ko amon batay dem né duñ fi tok dé way dama bokku nak ñom da ngay xam né dama am jëkkal xala yaangi jàng école wa dama leen baye dem fan xam nga luma dessem tok xaar yalla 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 bay sa tok waye leer na de mom bëgg na nga def ko mom moy nga fétu dem fétu ko nak daf lay laacc rek na dem fétu ko ga xam nga luma dun nangam proposition bi may wax dem mom waxuma ci dara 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 lol mom ko meuna nang waye na dem ah ba bax na man bo demul ma dem yaay wëndëng bi lol son nga de dama son na mati ba xam fu ma nek fi dafa metti sutu aéroport bala nga aéroport bi li fi ne du ngeek du may bo la jot sa bagage son buy bëgg de man xamatuma li mati ay xamato li ah nak wa pare nak nga fa rek mi ngi neex daal foko na takay wessu na ya ngi Sénégal gi rek da ma ngi fi rek hein ma ngi fi di yotu rek mu té dag ay ci togar rek neugar ni daw la la na préparer ma dagal le billet ñu dem mati xamal ne da nga jabot yur sa jëkëte sa sul ci dara sa téméré morom ma gina sew gis ku leen dimbali yow nak sama xaritu xol nga sama xol la bëgg rek motax ma yéene la mati nga dem yow man nga lit jang nga so demé yeggal sa jang di lettu di am sa xaaliss di dimbali sa jëkër xana bu ko genn sen fokus du xat gi han lo deug la way xam nga lo gis rek xam nga liko war gis nga xalé yewante na baye len fi war la dem pare yow nak ma ngi door xamne gëmo yalla xalé bu de ñewé nga baye len fi han waxtana la sa jëkkeur ñew dimbali sa jëkkeur te suñu goor Sénégal yi kat dañu yaacaral ñun jigen ñi di xeex ñom buñu takulé dara du soti té kon suñu njabot gi duñu am avenir ëlëk suñu avenir doomi nak ñun ñokay liggéey xam nga goor ñu fuñu mujjë ëlëk seen ndey ka liggéey ay xam nga nuy def dama ci jëm waxtaan ak Mansour sét lu muy lu di xalaatam on la xam ah man de wax na la lima xam yene na la ci taranga gi Mansour sama xel bobu awa ko ne def ma bobu yobba France awa ben awa ben yak dama ko wax nak ndax sa wuy ci wax mako ne yalla dafa dogal ni man lepp lu may def rek lepp lu ma na def dama ci waxtana ak yow ba pare neena ga bu ma demé dama jëndal biye mu ma jëndal biye moma yorit di dafa dimbali dal tetema wan ma liggey ndax mun na tet te bu ma demé dina ma bolé ño xamné na len mëna lit ni may fay tayit xam nga né jang na amna ben niveau ma demé tamit dina ma top tol fo xamné na fa mëna nek di liggey ma xamné na comme yow yaangi ni chaque fois nga dem du wut liggéey ama bo
man mëna tok ni defuma dara mané occasion la ma démé ma diggé ni ma ñëk am tamay daw ci fi ñëw jox la ndax nga mëna am fo mané won nak lepp luma ci dal na laaj sa xalaat tab merci encore ci sa wax bu rafet vraiment wax bu rafet nga wax ay té ma ci dafa fekk ni ñari nit ñu bëggante dama wara jigantoo té té sama digënté ak yow vraiment dépassé ni lepp ndax li ñu ñun mo raw li ñu déssé waye ay bitim rew dafa doon lo xamni mëna xalaat lu nekk suma la soré tay war nga mëna xalaat lu nekk lool do ngi ci nekk waye man vraiment uma ci yow ben xalaat bu ci dal waye ma sur yow xam nga ma yow da no yag te nit ñi bo defé ñu wax bo deful ñu wax xam nga la mo nekk moy wéet goré wéet lu ko goré yow xam nga demo taxaan du mu yob mu fi doon la tok juroomi ak tamit taxaan du mu yob duma def lu taxaan kon nak lool rek won la doy man lima soxla moy fi ne ni nu nekké di tebaka dal mu mëna dool lu mu dolel te ni dolel moy ma dem rek liggéey fa lam fay liggéey am fa lam fay am ñëwaat way nit ni mom bo dé sét la ni wax ak lan dul wax rek kon do jëm fenn mati man do wax sa bop xamna yaay kan ndax def nan suma amul confiance ci yow kon do tok def photo di ma defal fuma tok ma dina def waye la dafa don lo xamni mun mu tepp tok jox la suma ko il faut nga xolat ko la ci def fi dem bitul c'est autre chose lolou dongu la wa dégg na li nga wax man nak dama ne won duma ci jël ben décision ta waxtaan ma ci yow comme nak li nga wax japp na li nga wax amu ci dal ba net bon grand ma ngi djégolu ci démarche bi parce que vraiment dama la won baye ngon napolu né nga bal ma ak nak bu bax baye tam dama lay tam goma yëkëti kan moma yëkëti di deug c'est vrai ma jëre jëf kon ça dire lén rek mo tax djok muy mati ndax ben xaritam bo xamni suma dekkando la ñukoy am ni mom dal mo ni daf ko bëgg yobbu France bon pour bu démé liggéey mëna dimbali xalé yi ndax fu nek néna dal sonna trop dal ko bima ko waxé nak man dal xamal na ko li nga xamni mo nek ci man ni ko anduma ci tay anduma ci ëlëk quoi ala lu ko tontu ala la ko tontu nasu lolu nga ko tontu do na mané man mi la ko tontu ndax wolof ñay def ni ala li golo ca lekh ba te jabar boko takke dang ko tak ngir mu nek sa wet li la wetti li dila jappale kon mati bu deme ba amul len lu muy xalat lu ñu fi ñuk ay ak sa dom yi ney ma ngay dem bitim rew ngir lan ngir wuti dara ah setan ngi koy bëgg dab li am ba am nak modi bu ko nangou tay bu ko nangou ëlëk yow ya def ci mom ñent ak tranche way mom def ko ci yow ya may deg bu baax ndaxam sax am na ñukoy def am na jigen ñukoy def am na goor ñukoy def goor dana jëgé fi dem bitim rew baye jabaram gënaaw ñi ñaari at ñi ñett at am na sax ñu tok ba ñett wala juroomi at loyu jaadul motax lo ci gis lu ci ëpp ay jëyé day am seen gënaaw
té lolou gis ma lu ko jar ci aduna bon li am ta amo dalal wax bi dal mati fam ko jëlew nako fa dello lepp nak mu ngi ayu ci yow waw ndax nak yow ya jëkërem nak deug la man sa magla waye yow mi ya jëkërem nak waw té wala fiñay kat néna han yenn yu am na yo xamni ki mënu ko wax fas lu daw na xelé fay doxuntu de nga bax limi wax c'est tout ce que j'ai à te dire quoi voilà wa nga ni lool nga ko tontu ah man tax damay bëgg waru nak yow mati ndjay xana sa bop bi ndox newu ci ah ki du mati ndjay mi ma jurot yow li la awa defal sa fukki morom ngi nek fi ci dëkk bi bëgg ko te amuñu ko amo lay def nan man su neena li yeg li dama ni nga xippi sa bëdi ta xol xol sa nawla yi yow mati ndjay yow say mbop ngay ñaan mati yow man nga iñane yow yow gis sama dom morom yi gis nga la ndax say morom lañu domu yasin ak domu abicham ku ne yob nga say nday makka man ma tok fi di xaar ngay sey ko amul dara ma bolé lol yeb diko muñ amo loy def lu dul nan neena nangam ya ñak fayda yow nak ya ñak fayda deug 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 ma nga ni do def kon ma xamni juruma joju dom man da ngay dem daani sa dole ligéni say morom tedd terale teral say mbokk teral ko ci mom mom terali mbokkam lool la la wax nga def ko mané sey baxna lool neexna loolit waye alalit dara daxuko li dal bu ci and tay bu ci and eulek dara jëf mak waw xamal ko niko e nit ki fepp fo mën ti nek yalla nga fa jere jef deug ma deug la dund bu dewon lek bu dewon c'est tout le conseil que je peux te donner jere jef sa xalaat rek la soxla bu fatte bat bima la wax waw wala ndjani na alu golo waw ci lek ko jere jef nak merci beaucoup voilà merci beaucoup grand ma chérie dama ñewon ngir waxtaan ak yow ndax sa way ñew na ci man wax ma li nga xamanteni neena mom nga bëgg moy ci tukki bi mune won nak ya ñew ba ci yow mo waxtan ci yow ba xam lolu deug lu deug wa ma su lolu lan ko wax ma tok sax nek yegg na ba ci yow ah wa itam xam ni may kilifam di magam nak c'est tout à fait normal quand même hein ah lolu mom deug la waay bima ko waxe ba ma tonto la ma tonto doynam ndax bo gisee sax projet bobu amon sama mag xar sama xatu mag bobu awa bugul ma yeb kepp da sama xam sa nekku ci dem meral nak daf mako proposé wat ma xamne comme ma ngi tok ni mansu def dara man defuma dara te amna lu amunu bay dal ñu ngi sant yalla bay dal tok mu deme non may na daw rek ma deme luma ci am rek ma mom ñu bok ama waxtane ak mom lolu doyu ko tamit jël na yeb fatte ko kérok la ko fatte ma lox lolu yeb deug la waye dama bëgg nga xamni jigen amna lu mom ak lu momul ndax sey bo ci xasse dug momoto sa bop te yow yow liggey nga liggey bo xamanteni bi han sa digënté ak sama rak ji ah bëggum nga yak ci dara ba tax xel mom fepp foko mën jëlé nga délo ko bu la xat xital ci dara bu la andando yobale ci dara ndax yow kat méré wuñ la muy man di wa kër ga amu ci kenn ku la méré ba tax dal ndjay bu don sama sago lolou foko jëlé won na nga ko fa dello deug la Mansour ligéyul way nak yalla bayiwu len deug tay mi tam wax deug yalla gërmu lay sant nañ la han lolou dal ndjay dama bëgg na melni lepp ak lupp ci sama yaa mom lay dem ndax amna yo xamanteni bi comme jëkër momuko comme jëkër am yo xamanteni momuloko ndax am sa jëkër bayiko fi han bayiko ko njabot han nan ya ngay dem ay bitim rew han te ken xamul loy fekki han lol dal la ñay ma bëgg dal yaay sama xarit han dal na fi yam yaak dal d'accord na ak yow d'accord nak Mansou li ngeen wax dal non la c'est très bien ma chérie ngeen wax non c'est ce que vous voulez entendre waaw je vous remercie dëng wa awel ak gaw wessuna fa ñu dagay ñu bi ni nek de wër yu mati ñi man ni at ci man
dama doyal seuk wa Senegal dal ni rek gis nga sama bagage bari yoyile lepp dama may suba guma xeye ñaar ñu bu ngone ñitt ñu xam nga numu mujj dem marché HLM di jëndaat luma may ñom dal defé nañ ne bo tukké ba ñow rek ñom ño taxon nga tukki hein ma xal la duñu nangul liggéey hein duma war sax mati bëggutuma fi dara fim nek dal mati dem rek la bëgg way yow nak sama waxu daw moy sama waxu ren sa yo décidé rek bo ma téléphoné si ngone nga jot ci bi sa biye légi su bëggul dem man ma ngi ni tok dom joyul jëkkeer yu xool gisuma kenn té nga ma yobu té mom nga bako man wax nga dëgë ah yow ya ko def nak ngay gisé célibataire di wax ak mari yi nga xamné dafa jabot yéne rek ah lool la dé rek mo lan la kédu Mati Ndjay na maté nga ci Mati Ndjay Mati mi ma fogoné dem na France dem ci da bu démé ya dem ki nek fayda ki ndaw ki mo ñak fayda ñak bop da ci tollu han ta muy bu la france jox la pass waw jox la fo deug yor la sa lepp nga na do dem ci ñak fayda la bok deug ñu mëna ko ta amuñu mbam man de bu man gisoon lolu kenn waxatu ko way dafa ragal jëkkeer di mo dafa ragal jëkkeer ko ragal jëkkeer ba ci lek mo yow sumbi ngay añe ruuy ngay réré gis occasion kay dem nga na do dem sa deukeur xeylu gontu bo gisé ko la demal do dem day ne day jaay ne dafa am kilifa kilifa way tay ñoo yeek sax ñu jëf eh mati tima na nga dem wala yaangi ni ñu ngi yeek nañ dem yow Waye ci dir yaake waw assalamualaikum salaam ati yi ma def na dama xamul bu ko def togal yow ala wax li jox na nam la rek way yaangi ni wa mati tayen def ça va ala ka ñu ngi fa ça va Wai, mo fogg ne ya nga won France France ma lu mo wuti France ak kuma yobu France ah yow sa tukki bi xamna ci yone ñep yek nañ ko sa yone France wi Mati yow fi Dakar la nak Dakar la de tukki yé da ngeen ma jaaw ah xamna auto ñen wax France sama xat bi mo fi ñewon aw waw mo fi ñewon mo dem France way ban mi ye tok len way ban ci len bi sa wessu eh xam nga lan la mati liñ ci xew yepp yek nañ ko yow mi la awa ñewé fi jox la lepp pour nga wara dem nga baña dem lool lepp nit ñang koy waxtane de lepp xam nañ ko xam nañ ne heure bi France la waron fek bu dé da nga amone fayda man amina eh mati ma tollu ci fo waye man mi ñang tollu ma ci fo xam nga luma jaaxalam ñaka ku na ma rem kan dem France duma tok sax di xaar ngay tak say bagage ma la kay takal yo nga am sa ñak fayda gutal ni gis ku lo yobbu yor la sa dund yor la sa dekk yor la sa pass yor sa lepp mati nga lank na do fi joge mati du la fi dej ñak fayda han ah mati yow ya ñak fayda yow fayda yi mun leena gem ne li ngeen fokk amul fim ne li ngeen wax mi ngi melni leeb ak lepp ci man awala xamna la joge na France waye ga pour ma dem ak ñak dem man fim ne li ngeen wax yeb xawma ci dara ni mala kot amuñu mbam daf sey jot man de buma gisson kuma newon rek certificat d'hébergement ngi ni argent de poste passeport yep mako lijeeli sa mbop neug ni ma nga fess ma nga france bu may wut dakar luma fi tak dama ne dama waxul sax lolu
gis nga goor ngi di liggey dañuy bayyi sax seen deba ñu liggey dañu am bolé ci kër gi bu mu nekk ben yow sa jëkkeen ngi 3 ans xeyul gontul ngi di and di daano du jog yow nga gis kula talal loxo na la dem yobul la lo am def sax njabot yow nga na do dem mati mati yow ya ñak fayda lolu foko wek sa jëkkeer kër fa war baal nga dem daani sa doole comme mom liggey na ba tok na yalla def na liggeyatul occasion la pour yeen ñaa ah yow la ngay liggey sax def day pour yow bo ñe di nepp kay bok ñu mala kott dal amuñu mbax gis nga jeex amuluko dal tabbi ci teen ba fekk la fa nga war sa jëfëndiku bu deugër pour genn nga lank na do genn ba sa mbokk mi mom waxugo sa waxi dem ah wër yaangi dem de ah mom de mama dama defene masur daf ko liggé ndax ma ki mati fimne waxu dem ci bopam mom la waxatul tukki bi waxatu ci dara xam nga luma bëgg xagnam sama makka gi dama bëgg xagn moramam yek nawlem yobbu sende yi makka mati loolu luma bëgg xagn waye jurnak fuma ko wala julle patewul lagul melni nawlem mi mel ay nawlem du yobbu sen yaay makka di yobbu sen bay makka di yobbu sen mbokk di len teral mom defuko nda sanday demu sa geejaway moko yek mati kay dama def ne bob bi ndox newu ci nax mom bu xole mina mi fatan barki dembo ndjay lu yobbu yaaya makka yobbu papa ñu ne det na way wujji yaaja ci bopam mu yobbu ko wa mom lu ko tere def na ay nawlem te moone de awu ba negeni si bayyi wuko nax kero bi mi dem neena ko xalaatal bu baax sa yo pare rek ka telephone Ça va, Mati? Oui. Ça va, Mati? Oui. Ça va, Mati? Oui. Ça va, Mati? Oui. Ça va, Mati? Ah, Mati, je pense que tu as dit que tu es venu à la asu ni neexula fatte de
aw mom sax fami ni wut indi ay lettre mi ngi yobante neexu la fatte te neexu ba neexu masul nak il est temps ñu waxante deug dem bi mom il faut ma dem wa d'accord mi mati bo demé kon xalé yi wala man mi sa jëkër nak xalé ke mo len di yobu kon ñu jikki ci jangi way xalé yi dal école ku ne xamna ne yoon wi rek la ba école nga tok ci classe amul yobu am ñak yobu li nak dafa don suñu sutura sama avenir da se nek avenir xalé yi nek ci sa avenir yow mi nek ci do mo ne do liggey man tam luma jëm da te li sax dafa neex man li dama war ni ma am ni sama moro mi ngi ko bëgg te amako yob defal jox la bi yobul la dalal la yor la amo ben frais bo def nga tok rek ne do dem ay yene nak lu mi lu masul man dama bëgg dem nak dal sama doole ko ni wax ni ma ci deug la ci yow deug deug lool kay mom mo mutu sax wax deug la ci man deug wër peng mané dal xamal lena bo démé demulo ci suma ndigal bo démé bayiwuma la té nak dina sét ba xam ndax li nga wax dim ko def wala doko def li dal moy fuy li dal moy fuy rek ma ngi neexal di wax na tok na muñ na sama moromi man ma bëgg fé magat té awma loolu ay ñetti doom bëgg fé magat bëgg fé tok di wax ma ngi yobbu xalé yi école ak delsi wax nga dëgg ni ma non def bo len yobbu école ak delsi non ngay def bo yobbu len école man école yobbu école tax ma fé tok yobbu école fayu kenn nek fi su meka uy soxna mi tay day dama dikon ngir waxtan ak yow ndax ñun ñepp yaan bokk jabooti waxtan wi nak mu ngi jëm ci tukki bobu yi nga xamanteni matineen da ko bëgg def ci tukki bobu yi man su d'accord ci dama ñu d'accord ma ci waye nak gënaaw yaay bokk yi def ñun ñepp e mu ni won nañu ci yow dañ la baxam luy sa xalaat li ci sama xalaat da jak moy xalaatul ñepp rek mati nit la té nit ku nekk war nga xam li nga bëgg ci aduna liggéey la bëggoon di yalla may nako liggéey wut nako ci ndakaru ba sonn am ko xajna yalla france gogu la tuddu ni fara wara liggéeyé ji pour suturlu sutura njabotam sutura jëkëram loolu man gisuma ci lu ngeen di ci baña and loolu warul am lu ngeen ci andul ndax limi liggéey tay ji bu ko yalla tudon fi fi lay nek comme yalla tuddu ko nak fi ci senegal ci france la ko tuddu lol gisuma ci dara lu ci ne kon dal yow lol mo xalat kon dal yow and nga ci mu dem waay sonu ci dama bëgg nga xamni mati ci bu mu jambour la nek te li am ba amit deug la mansour gëj na liggéey waye nak togul itam lepp lu ko yalla wërsegalé mang koy def ci mati diko def ci ay doom ci lolu birna la yow nak dik nga ci fekk si nga ma wërsegu jam yalla rek ko yor yalla nagako wo ci france pour mu dem jëli wërsegam denga li nga wax legi tamit ma fekk si wat la fi jabar boko yoré dang koy dundal diko wad diko sang bu dundal ak sang amatul mu muñal la te dara taxul mu di dem lulul sa sutura ak sutura mak sutura njabotam def naan lolou luñ ci di ñak and amu ci dama ni la xar soko yewé sax da ngay dem jox ko ngoñ wala mu dem yona
tudd yeen man kat awma togaay keur ga ni jaaruguma fa sax ci mati la joge jam jam ke alhamdullilah rabbil alamin mati jeli na biye waaw kon fimne dina dem fimne kay decide na mom neena day dem ah dafa dedi neena nak mom xale yi bu suba dina len indi pour nga teyel le nga teye ko lolou kay mom yom na yalla ndaga mom mi sen lay la yor mom tol ni ay dom na ma indi sax ak jor tegal ma fi mom kay lima len di wax rek moy na mandat bi teela dik mandat bi mom ney teela ñew rek ah lolou rek de mangi dem na ci def suñu waxtaan wa kay neena tuti jerejeuf way jerejeuf dom yow lu jinn jaagata yaay njaag lepp yow wa jerejeuf yalla na la yalla fay Pamé eh Mati Mati loy def ni sa bagage la xamna li say bagage mom ngay defar way dama gis ngay lem rek di duggal fi wa yow awu droit defal sama bagage am nga droit ci man ci lepp nak way defal ay bagage mom sa yo nekku ci ah mama de kay bok ma ci wax ak man ni Mati ma sou mi ngi bëgg sama bagage dal nako defat nako ranger nako duggal Mati Mati way no pay deg way ah bo la d'accord j'ai compris xamna nak lepp mais duma la wax dara sama wax yi demba moy suma wax yi tay dina xol nak ba xam li ngay def ding ko def wala do ko def est ce de nga ma est ce yow ma wax ma baxna di da ngay jay deugal bop defal ki lol diga yag wax da do ki ngay jaxal ki way diga gëna der derago diga tok ba do mëna ci wax ngay wax da jaxal dama jaxaluma togal fofu di am kula jaxle ma lamay def dama koy def dama def comme dama non nelaw ñu yema ma xolé gis adina dootuma nelawati damay xol xit sama beuti xama kan ngay waxati way yow diga gëna der yow mais lay def ni ak lay def na bay ki fuyu man da goor ni lo len may rek ñu ne sa kanam ki fuyu gisugo ay bagage nga gis bo wi yewo gisato ma diga xam togal fofu rek di der deri ma fi tok man mi ay yambar be ki nga xne mati togal ma fofu xamako don nela way yewuna ami may ami kay yaayam bo amala wo am ñom xadim ñi ngi ci su mbeel dañuy fo fo jël ma xadim nga sang ko bam set da ngeen préparé dama la yobbu sen mam fofu ngeen di nek legi tax nga ñu yobbu sama kër mam damay dem set sen tante aw France France yaay da ngay dem France bay fi sam pap Tamul luma lay gën demal def limala wax demal la wax romuma kër lañ way ay sama séri ya ngok way mo kat gis nga sama séri bi ñu la sama gën lañu ah ah wala
Mati ya ko tak way mom tekula du deug han islane tensi ñu dem aéroport ñu bar ñeu du jall on point surtout de nga wax ba amul len lu ci meuna wax quoi han man dama fekkone ni may gën na quoi da nga yegg ci ko gën da nga yegg ki non non nañu andre ko c'est ça d'accord mais non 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 mais il veut mais vraiment man kay mati kay da ngay wax vraiment vraiment malay wax dal moy gor gor lu nit ku bax day gor gor lu xol fi nga jugge set sa ginaaw set say mbokk set lepp te xamne njabot nga fi baye goor goor bu baax man lepp lu mën fi ci sa doomi dina ko ci def bul xalat dara yow dal lima lay ñaan rek moy nga goor goor lu fe mom liggey fa am tak sa liggey te lu wulu na la ci ndax xamna ni am nga jom am nga jom am nga fulla ni nga mel Dakar gi sa sutura ak sa jom ak sa fulu gi nga am soko deme fofu xamna ni da duma joy dara wa fima nek amna safara yu mala top tolo yu mala damay dem jeli ko ni sa tonton soane suma deme bu ngone ma indil le lepp deng nga soko defay ma xam lu ko def li ci dess nak so deme bo ma telephoné ma xam adresse bi nga nek am nga sa tante ay de ci la nga fa legui luma koy jox mom mi ngi fi suko defé luma la jox lenen rek ma jox ko ko mom dina la ko indil wax la ni nga koy defé du deug lo gor gor lu gor gor lu man mu ngone dina ñew waye nak lima lay gëna wax moy mom nak ma bayyi sa njabot da xam nga ni su suma fenn xam nga ni yaay sama taw bu jigen yaay sama taw bu gor awma dom ju gor mandayi ne teela ñew suko defé kenn duñu xamal dara lol dal la mandayi mom ne teela ñew rek waye may def wa kay Thank you.
ngay joy bëgg dem sa yaay wax bëgg dem sa yaay dina taxal ba teddal na la bu suba jam bu sa yaay wote telephone nga wax ak mom teddal ni deeng yow yaay mag ba paré han acca teddal joxal joxal ki acca teddal teddal yow nelawal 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 mata nelawal nopi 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 ñu ngi suuy ba paré han noy joy ni nopi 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 ngey deeng deng tay na nga tout ah xala bi ni mu baxé bu joy deng deng ha yaangi na la bu joy deng wa tay teudeur teudeur mama do bu len joy lay itam yaay mak ha do bu suba jam la wax ak sa yaay telephone no ko li nga bëgg mu jëndal la deng deng Mama meow. Mama meow. Nana fatale mak yow yag na may def ay sacrifice di tok sa wet di def lo bëgg sama xam yi Il est temps ma top do sama bop bande bi ñu may tal dina ko tey ak sama fukki lox dina dem France daani sama doole comme sama yeneen morom
xalé yi nak ñoko bokk ni ma lan téyé woon bu ñu juddo ba légui sa devoir la yo tamit nga téyé li sun digënté mom dess na ci yoolé lo ci décider rek Je vais au 36 rue de la Chapelle. Mais grand li le wax nako mati dem na dama ñew ci kër gi duggu gisuma lu dul ben lettre ci côté téléviseur bi comment c'est jamais vu mati ni la def mati mo ñak kilifa deug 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 mais nak Mansour da bëgg nga tay and ak sa sago da xëx xëx ak tel tel lijeenti wul dara waye ma bëgg nga xamni miru adna ngi ni jigen sen jiko ke munu ko nat jikoy kakter lañ yoré ñu leen neex mel té Mansour ma bëgg nga xamni Mati Ndjay mi li mu def bu ndem ba ci pandaw ja lam ko jënd jaruko yow nak lima lay xamal modi avant tout sax ana xalé ya la la bëggon wax xalé ya ñepp la jël yobu kër yaayam loolu moma gëna nak nakari ci non non lol lol yow na maîtrise bima am sa bo ñew ci yow yalla rek ko xam isma dafa ndank lolou jërul nakari xal doomé say doom la yalla ñu jur deng waye li nga wax ni ma mati dafa bind keuy bay la fi dem yonam mati xamul limu def ndax lolou mu def lolou lañu tuddé abandon de domicile conjugal fepp ngay mënti taxaw ak fu mu mënti don nak la wax mënu ta fex ba am len lu wara wax waaw yow nak lima bëgg moy nga tay and ak sa sago waaw gannaaw mati am nay kilifa suñu jige dañu dem ci ay klifam wax len li ngeen xam xel mom la seen dom doxale waaw tay sa jëm bop nga tay bu mbir mi lepp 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 jalle ba sa xel delu ci yow ba nga tay dana set dumay waxtaan ak yow dana tek ci yoon te mati nga bayiko waye yeugene Mati Ndjay dem na dem ay way dafa jot way Mati dafa sonu Mati day yegna ak fayda tok rek tok rek tok rek ngay ci ko xon mu ni deet wa ni mo na di teppal ndig lu jeukeram deuk jo xamne yorul la dara monu la fa jassa dara wa ay jamono bi ñu nek legi ni mu nan duma dem ak njaboot ge digone fi sambat na Ndjay dama ne la man suma amone jeuker sax muy liggey la la wax buma gisee dem damay dem yo dama ne la lu fi toge di fi ñakkal sa bop fayda dem rek ba mu toge ba xamne li di soti dimul keur laaj na pass mom fepp dem ba dem nga ca jamm day sa ma ko ñe man la dimbal li ma nak man mi ma ko ñe dem rek la ko way wax rek mëno du dem dem di man di man wax ma sax lool koy jëkërem di nga xamne daan na dolem yalla def na amatu yo occasion bi ñu nga na do dem Mati dafa am ful sax dafa am fayda waxuma sax lool way mul gi mu ñëw waji rek waw war na sax waji gën ko pousser mu dem mané la gis nga gor ñi ño bëggul sax jamm joj sax lañu bëggul waye gis nga bu togo ne dafa tok rek japp ñamburam du ko jema defal dara waye deureum bu mu am deureum bu mu am Mati doylu ci deureum bu mu am Mati nak dafa doylu dafa bop bi daal bu mel ni dafa problème fa la nek yeggé nak ba ñafé ba yoné mandat dem rek ay man de waxuma dara wande limay waj duma ko wax kenn parce que man luma mësa ki daal man daal yaakar daal jiguma daal xamna ni may def mom yalla baxna xamne dinañ mësa dugg picc mi dem mané ma nga es man Chéri na nga def ana sama jonga ma ci yewo gul ba leg nim beugé nelo ah Mansour ana Mati eh xola buma laaj Mati han ya gëna xam fi Mati dem yow ak yayam bu dugna complot ma ba paré ñoo fi dem expliquer Mati waxna la ko naga
mati fumu dugg man luma ci xam suma xamone fumu nek dina ñu diko fessé dama xam fu mati dugg wa na nga deg nak limu la que ça soit la dernière fois nga makoy ci lajati on nak mbay nga bal ma wax man tal mu xulo suba tel man lenen latal yendo xulo ya xam Assalamualaikum. Wa sama gaay na ngeen def yeen? Raja. Na ngeen yendo? Man dal ma ngi ñu do ex seen den la jogi ni. Hein? Setti won na di. Li rek fa tay ba. Boy fal ko rek xam nga mag la te mag bur la. Tek na ci ta mom. Hein? Ci ta be. Wa namuma len yeen. Ma fi chérie? Sama grand da sel moy li ngay magge. Hein? Tax na ma li yama intérêt. Yow tam magge ndagaru ngay du gaaw magge non non. La. Xam nga ci lolo? Hey. Sa gona yi nak jaxal nañ ma. Melaw ma len de. Hein? Waye billahi dina xamna mak la di fek dana neex de man dana ma kepal sax ma han ma la wax li waye man ana gan gi gan de senegalé han mi ci kaw waanu mu def mom tay tan lek wacc sa han ni do gay ngi ex man de billahi ma ngi don yakam ci ma ngi nan ay waye xale bi mu xamaguma sax ganam gi num def ba essé wona dal bu baax han ci ñoo essé fi xalé jappel len ko de ñu lek ci sa bulané han ya tanu ko bulané xit ñen dari we ngeen am de dinañ ko top to ni mu waré ci am dalu la nakal jeexna wul na len mom bu lek yaal ñokay géré partout han wa zug ya deg sa boy bi faté ye suñu dota wa ma ngi de yow mom faté ñaar mané nanu ne app na ko ba ca mam togal ila yalla def fi ko ko fenn te muso ko meuna yak da nga da ngeen no eh Duli. Wa soirée bi nak ma yenen kay paré hein dañuy dem ba jeex mo wa mati sang nga paré wa ba ngeen dara ko ci def sang nga paré ma ndek nga ba sour togal togal sen xalé baangi de mati mati bombé de ala daga Ndey matengi Ndey mati bintu kon bon ñoko deggando mati lama la doon wax ci senegal mom la xalé yi wax fi ci paris rek liggéey rek ki nak moy binet ñetti at la fi am jënd na kërëm ba tabax ko ci sama boru kër fele ci foire bi
nango liggey rek nak moko may lolou ki nak moy nday jikkel mako fi indi won sonal ko lol yam ko fuka yalla yam tikon mayuko jam guddii mayuko jam beccuk sonal ko torop momit bimu xole xalé yu bax yi ci dekk bi mu gis na xalé yi dañuy liggey di yore seeni kilife yi ci senegal di len yonne ay biye mak di len teral yor sen fami momit mu xol lolou xepi beutam taxi beug lu avance famem mu jew numu mujjé tapas jëkkeur yi mu may ko batam ba fi mu nek ni nguur gi daf ci tek loxom muy fayeku familiaram di topato bopam lim la wax de non la amé way sama fayda da la ci bolé ndax ful ak fayda koy fajj indi ma tek ma ci kasso duma dem duma ñew munuma xam dekk bi ma fi pou nangu nak ne dejj nak ne daf buy sey genn xam dekk bi gis li fi ne xam nga numa mujjé ak mom yobuko assistante sociale légui nak fumu leni dama assurer ndax sama carte de séjour la yor ken munuma genn fi ci paris nek fi xol lima safta neexma ma duggu ci muy li xolal bima fi ñew ak legi mom moma fi andi da waye mënatuma fe genné mo genn ba ma fi yobuna sama yaay mak yobu sam papa ba sama wuju yaay lay waji envoyer bi sama kër nak gis nga ko sama appartement la yor sama tiabe ngi ni sé dess mbay dag di tejj di tejj dara jenewuma dara xatuluma ko ni la sama tata waxe rek boko topé bu né tedd téral ko nga bëgga téral ki nak mom sama xarit la seun moy man may mom luma la waxe ci soma gisul jappal lolou soko defé do ko reccu lama la doon wax rek nak xana damay delu di namal rek waye xam nga lepp asan du non wax na deug de france sax neexatul legui do france bo mu neex ci france ko ndiek ga lu nam non ko fi lune am nan ko fi nune am nan ko fi france legui neexul li ngeen doga ñoo fekk ngeen jamono jeex waye nak ku ñak tedd di nga jariñu ak bo ñuy fi france gi bo nango liggey loolu la sa nga def ko bo ñew wëss nga indale waye bo ñibi conteneur nga yobbu bu fekke nak da nga ñew te luñ la wax do ko def wala nang wu lo liggey nga am sikki sak ak yoy sa wëli so bo sakaru li nga yor dara raf le fi te do am lo to yobbu bo am mo su ñaar fukk dara bañ sarax ci tere bi santal nak no ngi ni xalé yi la fi gëna tuti rek fi nek di fajj aajo di fajj seen aajo ndey di fajj seen aajo bay kon nak defena ne bo ñew fi nga nek de lo bëgg di ng ko fi am waaw ku ñëme nak dañ la di bon topé dal li nga bëgg mom di ko am inshallah kon nak mati deg nga li seun wax legi nak nop la ko bu baax do meuna ñew rek soobu ci liggey bi bu ëllëgé dina la bolé ak prince ak gambi ñu won la dëkk bi Thank you.
Thank you.